doomu adama yi sonn nañu ci bëgg a jëriñoo seen diine waaye mu mel ni ba fi mu nekk nii li ëpp ci ñun mënuñ ci jëriñu ndax dafa am lenn ci lu ñu xamul mooy ci naka ngay ànd ak sa borom te boo ci àndul ak moom loolu moom mënoo ci am benn njëriñ. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. mu ni wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qariib ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani falyastajiibu lii wa liyu'minuu bii la'allahum yarshuduun. borom bi tabaaraka wa taala nee na moom ku jige la képp ku ko woo dina la uyu waaye nag na fekk moom nga jël uyu wooteem ànd ak gëm ko mu dimbali la xam nga loolu condition la nee na moom ku jige la soo ko woowee rek na la uyu waaye nag day fekk moom nga jël de ba pare uyu wooteem ànd ak gëm ko parce que bëri na kuy waa ko dem ci jàkka ji waaye fekk am na leneen lu mu gën a gëm loo xam ni loolu noonu bokkul ak jàkka ji muy dem noonu ndax yenn saa yi nga gis koo xam ni day am ay xam biir këram loolu xërëm la def ko ci benn ruq boo xam ne gan dana dugg ci kër gi ba génn ci du ko gis wala sa benn bëjjë ci jalan boo xam ne yaa ko def ci sa suufu lal bu ko kenn ko gis wala benn bouteille boo xam ni soo toogoon 72 heures doon di woo ci parfum boo ko diwoo kenn du la jige loolu moom nga gën a wóolu Faatiha loolu moom nga gën a wóolu Ayatul Kursi loolu moom nga gën a wóolu Falaq ak Naas loolu muskile bu mag la loolu tuskare bu rëy la ndax gis nga loolu noonu maa ngi leen di xamal leen mbir képp koo xam ne mucc nga ci bokkaale bokkaale mooy lan mooy yàlla ak sama ndomb yi yàlla ak sama fas yi yàlla ak sama laar yi yàlla ak xamb yi yàlla ak diw yàlla ak nangam yàlla ak jinne dama ne yàlla ak bu mu mën a doon rek day dugg ci shirk bi la day dugg ci bokkaale yàlla su boobaa soo dee jàng Faatiha boo ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin wax boobu du nekk wax bu jub su boobaa buntu siraatal mustaqiim bi macha allah du ubbeeku waaye nag soo muccee ci lii ma la wax maanaam lépp lu yàlla ak saa boo xëyee suba nga julli ba pare fi nga toog tasat balaa ngay jóg nga ne auzu billahi mina shaytaani rajiim nga jàng Faatiha benn yoon jàng Ayatul Kursi benn yoon jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak rabbin naas bu ci nekk benn yoon dama lay wax ne la nga ni nga teg ci ne allahumma salli ala sayyidina muhammad kooku noonu garde corps malayka lay am soo amee aajo nag aajo bu mën a doon jàppal ba set rek nga julli ñaar rakka benn bu dee nga def Faatiha ak qul huwallahu ahad benn yoon soo paree nga taay sëlmal boo sëlmalee nga sujjoot ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim nga def Faatiha benn yoon def benn qul huwallahu ahad foofu noonu nga ne suñu borom maa ngi lay ñaan sa kattan ak sa yërmande nga daal dugal sa aajo nga jéggalu yàlla wala nga sant ko ci condition yii ci la yàlla di nangoo ñaan ci la lay aare waaye nag day fekk nga mucc ci yàlla ak lépp lu yàlla ak rek maanaam am nga problème kon danaa ci ñëwaat buñ demee bay jeexal incha allah bala ñuy tëj ma gën a def leeral ci buntu boobu incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. ok. jazakumullah xayran ya ustaz ya fadilatul imam Diop léegi dañuy yeggali rek